asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar. tey secret bu jëm si wàllu diggante yi lay ñëw nga xam ne dafa nekk loo xam ne si jamono soxla ni ñëpp mun naa wax ne si fii la muy sëy yi xaw a jafe yi diggante yi nga xam ne dafa xaw a ñagas moo tax ñuy góorgóorlu rek di leen jox secret yi te comme ni ma ko daan faral di defee chaque weer naa leen jox benn semaine boo xam ne dama leen si jox ay secret yu jëm si wàllu diggante yi. xam naa nag semaine bii incha allah damay varier secret yi waaye nag xam naa lu tolloog 5 jours naa leen jox secret yu jëm si wàllu diggante yi incha allah di ñaan rek yàlla mottali lépp ndaxte tey ñun lu ñuy def di si gis résultat wax dëgg neex yàlla moom la ñuy séddoo ak yéen te yéen ñi koy def itam yàlla rek moo xam parce que secret mi ngi dépendre si ki koy def ndax sell na ndax set na ndax am na ijaaba ndax bindam set na jaar na si yoon. waaw kon nag lépp mu ngi aju si yàlla suñu borom ñu ngi ñaan yàlla lépp lu ngeen fi def rek ak lépp loo xam ne sàkk ngeen ko si ñun bien vrai que dañ leen wax ne ñun duñu sëriñ waaye yaakaar rek moo foor nit ki bu la yaakaaree ne la damaa bëgg lii nga defal ma ko su ko defee ñun tam mënuñ xamuñ yàlla moo xam moo mën si moom la ñuy delluwaat lépp bu ko defee lépp mën a sotti incha allah. li ngeen di gis nii mooy secret yi mu leen doon jox fan yi si wàllu sunguf yi set sunguf yi mooy juróom-ñaari sunguf yi ak ubbeekaay yi dégg nga ak sangat yi mu leen di jox pour ngeen koy utiliser ndax nee naa leen àddina li ngeen di gis nii ay doomi aadama ñoo ko moom lii mu ngi dem ba ay bitim réew ay tubaab ñoo xam ne sax duñ ay sénégalais duñ ay olof kon buñ demee ba ñooñu ñoom gën a bëgg seen yaram yi waxuma la ak yéen bàyyi leen xel ne balaa nga naan naam dañ fay nekk sa yaram bi balaa ngay utiliser ay dara pour mu mën a sotti ngay utiliser ay nopp wala ay ubbeekaay wala ay kaaraange pour mu mën a jàpp dëgg-dëgg sa yaram bi foog nga setal ko. pour nga mën ko seetal nag foog ngay def ay sangat di sang sa yaram bi dégg nga si ay cat làmmiñ ay def dégg nga su ko defee yàlla mën laa dimbali ba lépp loo def rek mu mën a jàpp waaye toog bàyyi sa yaram noonu rek xamoo ndax ñu ngi lay liggéey xamoo ndax cat gi mu ngi lay laal mu ngi lay jàpp xamoo ndax làmmiñ yi mu ngi lay jàpp nga toog rek day tax lépp loo def rek du sotti. waaw jaaro yi ma leen wax dafa baax trop bu leen ko négliger dégg nga jox naa ne ay secret jaaro yu bari yu ngeen mën a def wax naa ne ku ko mënta def bu ñu jokkoo ñu dana fexe dañuy dimbalante ak yéen ku ko mën a def na ko def ndaxte ñu xëccuñ kenn pour mu ñëw ñu koy defal lu waay mënul rek liñ koy fexe duñ koy dimbalee. waaw mais nag lu nit mën si li ñuy joxe rek mën na ko jël def ko loolu sax moo ñu gën a noppal te ma leen di dëggal da leen a sangat seen yaram yi da leen koy sangat sang bi boo koy déggee dafay fekk muy sangu diw tekki ne dafa fekk muy takk. loolu benn mënta dem bàyyi moroomam te amul képp ku nekk si àddina bi dafa bëgg a dund bu yàgg bëgg a dund si xéwal si bànneex te doo utiliser loolu kon bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax a baax. waaw kon tey secret bi ma leen jóg tey pour jox leen ko muy secret bi ngeen gis muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu yonent bi nga xam ne moom mooy gën si mbindeef mooy lépp kon nag kooku tey moom la leen di jox benn secret boo xam ne dencal ma la tudd. moom yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam nga koy dénk mu dencal la ko maanaam ni ngeen ko gisee ni ngeen koy bindee nii rek ngeen koy bindee waaye miimi da nga koy ubbi miimi Muhammad yi ñaari miimi da nga koy ubbi ki nga bëgg turam rek nga fay def yow sa tur du si bokk ki nga bëgg bindal turam ak turu yaayam si ñaari miimi soo paree nga tëj ko jël kii googu lem ko ba mu nekk téere bu ndaw nga denc ko soit nga denc ko say bagage wala nga denc ko sa kalpe wala nga denc ko sa nga def ko téere bu ndaw nga ëw ko takk ko yaay xool daal noo ko mënee su ko defee nag à chaque fois da ngay def sallallahu ala muhammad di julli si yonent bi di ñaan mu dencale nit kooku si yow incha allah secret bu am solo la kon ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu